assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ak julli bi ngi leen di nuyu, leen sant, bëgg ci yéen di leen ndokkeel ci daje bi, di leen balu xaq, di leen baal sakk ci yéen ñaan, di leen ñaanal bis bu màgg bi tax jóg mu daje fi dundal guddi gi nga xam ne lépp lu baax ñëw ci àdduna ci la sottikoo. Lépp ngëneel bu jóge ci suñu borom azza wa jalla jëm si ci jaam muy ngëneel lu yem fii ci àdduna, muy lu jëm àllaaxira, guddi gi mooy cosaanam. Ndax sayyidul awwalina wal akhirin ki nga xam ne moo gën ci li yàlla bind di bunt bi jëm ci sun borom tabaraka wa taala, guddi gii ci la gane woon àdduna, muy sababu texe képp ko texe, muy li gën a rëy ci lu mas a ñëw ci àdduna. Bis bi mu ñëw mooy bii borom xam-xam yi yàgg a waxtaane nga ne di guddi gi xam ne lépp loo xam ne jaam def na ko ci lu baax, muy turu yàlla mu tudd, muy lu mu yëkkati ci dooleem dundale ko guddi gi payam yowmal xiyaam, suñu borom rek ko xam. Fekkee ne nit dinañu ñëw ci àdduna fii, dund gi ñuy dund ci àdduna yàggul, te ci lañuy fàggu lépp lu leen di jëriñ ëllëg, te ëllëg di jamono ju muy jeex mukk, am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Ëllëg tàmbalee ci traayu bàmmeel di dem ba nit ñi dekki ba ci taxawaayu juróom fukki junniy at bi ba jóge ci ba ba ñuy jéggi siraat ba ku ne di dëgg sa kër, kër bi nga xam ne fa nga fas yéene wala boo fasul yéene it mu neex la wala mu ñàkk laa neex, sa kër la boo xam ne day wéy ba faw, nga xam ne li jaam bi jëfoon lépp diggante fu mu tolloo ci sukuraat ba fa muy duggee àjjana amu fi lenn lu mu am lu ko war a jox ludul lu mu jëfe ci àdduna. Ku àggee nag di ku texe dem àjjana mooy su muy jisaahu jisaahu lawfa, muy pay koo xam ne nag amul àpp, waaye bala ngay dugg àjjana moom diggante bi li nga jëfoon dong lu si mën a jëriñoo. Mu di dëkkuwaay bi ci diggante bi mooy bu nit génnee àdduna te saa taxawagul la mu jëfoon dong, bu añee ca loola la añee, bu reeree ca la reer, bu teddee ca la teddee, bu naanee ca la naanee, bu jeexlee toog di nekk bisu àtte ba. Nu am nag guddi goo xam ne mooy cosaan a lépp lu baax, ci moom guddi gi suñu borom fonk ko ba nga xam ne jaral na ko far ba kan yi mu bindoon yépp, jaral na ko ñi ko mooy ñëpp mu dugal leen àjjana, jaral na ko itam képp koo xam ne xeebul ko wala sobental nga ko wala weddi nga dara ci li mu santaane mu dugal la ci këru naqar ba abadan. Xam nga su guddi googu ñëwee malaayika yi seen bopp malaayikay asamaan su nekk dañuy waaj dugg ci lu ñu amoon, ñu ubbi bunti yërmande yépp tëj bunti mbugal yépp, ku jëf sa jëf ñu ful ko, bunti asamaan yi ubbi ko mu gaaw a àgg ci béréb ba nga xam ne ca la ñuy teg jëfi jaam ñi. Jëfi jaam ñi ngi ko njëkk a teg ci kanam suñ borom tabaraka wa taala, mu di ko xool bu ko defee leeri xar kanamam yi, di barkeel jëf ja, di màggal tuyaaba ja, mel ne
gatt boy yaxal wala nak boy yaxal muy gëna suur di gëna reey ko sun borom xolé ba mu joggé ci melo wowo ñu sokku yobbu ci magazine ba nga xamné ci lañ koy denc ba ba saali taxaw bu digi nak yu ci nit ki jëf dana yagg ci kanam sun borom balay dem ci magazine ba yagay bu jégué yagay bi ci yéene di yagg xamna day doli kon gëmuk nit ki dundal guddi gi tol ne and ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam di xare xare yi nga xamne ño saxal l'islam ño fi bayyi diine ño tax nit ñi di téxé nga xamne mag ño ñew andon ak yaronte bi sallallahu alaihi wasallam di xare ngir taxawal diine seen pay yalla amaliko app ndax daraja la jo xamne bu ñoña jexé meneen bi nit dootu amati daraja joju ba xamne dañu ne yowmal khiyam dañuy pécé jaamuk waliyu ak turit mi génné ci jëmëñu fasul ñi doon xaré badar kon guddi go xamne boko dundalé dañu melne da nga fekké won xaré badar fekké xara unayn and ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dimbali ko guddi gu magala guddi gu wam la itam bo xamne ku ko xam da nga ko yakamti waxtu ñeye da nga yakamti mu delu ci ndax nga farlu ba am ci lo xamne man nga baña dundal guddi gi tay jaamu yalla ci yenen bi ci bes yep ba ba ngay deta do am du toll ta sallallahu alayhi wasallam dara jaam mo tollu nonu ci sun borom imam abou bisri wax ne yonenti li sen maqama di kawé kawé li ñu jégé jégé yalla li len sun borom di fonk fonk bu ñu leen sété ci gëdd mi ndir sallallahu alayhi wasallam lu melne yow mu dox ba tim geej gi nga as ci sa loxo li nga as ci sa loxo ak geej gi ku ci ëpp lool moy maqamam yonenti yoyu ak maqamu muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku ci ëpp non lañu rawante naka nonu itam kon la jëf yi nga jëf ci guddi gi la rawante jëf yi nga jëf ci yeneen guddi ci borom nak da fay def lepp mu sak ak kep ku mu sak maqam mu la mëna may daraja gi mu la mëna may bax gi mu la mëna won faaw nga sonn da aduna ji indi wu fi dara lu soti ñu koy faral di waxe rek lepp lu fi indi daf ci bayyi doom adama jëfam yo xamni mom la wara jëf ngir mu yeyo yiw wa ca nek sallallahu alayhi wasallam mom bu ko sun borom indi ci dënd bi lim ko may ak lim ko defal lim ko daatan jot daf ko sas sas wo xamne mo gëna metti ci sas yi gën ci reey gën ci jafé bay ëpp ci coono mu daatan ñew fekk na yoonent bu ñew bala nga fi joggé da nga waxanté jaam yi nga xamné ci ñoom lañ lay yoni né leen amna yoonent bu ñew sama gannaaw nga neelal yalla lepp mom lañ ko bolél bu ñewé kuko top texé kuko topul texé di ba yoonent yi jeex yoonent bu ñew xamal nga say ñooñ ñew bi yoonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñew bu mu sété juroomi téré yi jitu ci tawré manam li ñu wax bible juroomi téré yi ñi wax ant tek sen ci biir yonent yi fi ñi waxé dikku bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñew wala maaw yi wote nañ ci baat bi nga xam ne moom la suñ borom tudde yonent bi wala yonent yi nga xam ne ñoo indi diine jooju ni ñu ko tudde baat bi ñuy wax parakletos ci grec ci lammiñu grec nga xam ne ñu ngi koy traduire défenseur maanaam kuy aar nit ñi di leen sa ay lay yu leen di tax a mucc ëllëg di teg ci
ci bënt nit ñi di tekki ci léralal nit ñi seen yoon wi ñuy war a jaar di tekki ci leen di wo mat ba jëme leen ci yiw ak mucc. Am na ci nasaraan yi ñoo xam ne paracletos boobu la ñuy jàng yewoot yi ñi ci ëpp ñoo jullit ñi periclitos la ñu jàng kooku moom mooy tekki Muhammad wala Ahmad mu dëppoog alquran suratu safi bi yonente bi sal allahu sallam suñ borom wàccee ci moom aaya yi na Isa di waxe wa idh qala isa ibnu maryam ya bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi ahmad turu ahmad ak muhammad bu ci nek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam lay tekkale muhammad ak ahmad bu ci nek dafa deppo ben daraja ci daraja yaronte bi Muhammad mooy tekki ku ñu sant cant bu bari ku ñu dëkk di ko sant muy kon dara jaam ji dox diggante yàlla ak nit ñi nga xam ne lépp lu bàyyikoo ci yàlla jëm ci jaam ci lay jaar nga xam ne xadratu Muhammadi la boo xam ne suñ borom def na jaam ñi ñi mu ci tànn ñu attan ko ba mën a dékku leeru suñ borom ga cay jóge al hadratul ahmadiyya nag jóge ci ahmadu moom leer da jóge ci suñ borom jaar ci benn jaam attanu ko booba fa mu sante ak fa ñu ko sante santuñu fa kenn santu fa ndax kenn aggu ca foofu mooy al hadratul ahmadiyya muy benn turam ñaareel tur wi ci daraja ji di al hadratul muhammadiyya al hadratul muhammadiyya nag mooy wayafal kattanu leeruk suñ borom gu mag googu ba yeneen yonent yi xubul aqtaab yi attan ko ba mën koo dékku aaye ci surtu safi ahmadu la ko ci suñ borom wooye muy ahmadu muy muhammad nag bu ñu ci doon yonent bi salaa salaam la tegtale kon yewati madinatul munawwara ñoo jullit ñi ñoo bokkoon ñu ñu jànge baat boobu moo di periclitos loolu moo taxoon ñoom seen bopp ñu xam ne kon am na yonent buy ñëw ci jamono jii ñu toll ñu xamit melo ya nga xam ne moom la yonent boobu di melowoo ñu di ko seenu waxtu wu nekk xam ngeen ne yewati ñoom niti écriture lañu maanaam dañoo amoon ay téere yi ñu daan jàng mu di leen xamal yàlla di leen xamal nañ koy jaamoo arab yi amuñu woon téere juróomi yonent lañ mas a am juróomi yonent yooyu seeni téere des fi ñàkk am googu ñàkk am téere ñu tudd leen ummiyunam ummiyunu mooy illettré nit ku jàngul yahood yi yab leen xeeb leen ba jàpp ne kon yonent bii ñëw te ñu jàng ko ci téere yi bu dikkee yawat lay doon bi ñu gëmee nag ne kon kii ñëw yawat lay doon ñu daan def waxtu woo xamee ne benn yawat xuloo na ak benn arab ci jamono yooyu yonente bi salaa alai sallam di bëgg a ñëw ngeen di wax ne léegi ngeen yaru ndax am na jëmm ji suñ borom di yónni bu ñëwee ci ñu noonu lay bokk daanu leen yaraat ba ngeen régle daan leen jaarale yoon boobaa da ngeen xam nun nooy kan ñu seen nag ne ñoom gannaaw bu dikkee ci ñoom lay bokk tax ñu réel seen bopp woyefal ñi ci des tax li ko waral dañoo yàgg am ay yonent yu bokk ci ñoom waaye nag dañ koo yàq ndax dañu ceeray ñu bari génn ci ñu bari fitnaal ci ñu bari ba ñu génn réew ma ñu nekkoon ñu gis tàmbalee gis nag mandarga yi nga xam ne mooy ànd la ak dikkam mandarga yi bare yawoot yi ñoom ak nasaraan yi xam mandarga yooyu nga xam ne bu dikkee yonent bii mujj ci yonent yi te gën cee màgg dana ñëw ñu di ko topp alquran ngi di wax ci suratul jinni innaa kunna naqu
maqa'id li sam'i famani sam'lan yajid lan lahu siyaban rashidan wa inna lana bi ashr nuru bi man fil ardi amara bihim rabbuhum rashidan